Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien, c'est Amina, je suis venue aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Assalamu alaikum, bokki xarit man la Amina ni ngeen ma ba dama ñëwon tay pour vidéo bes ak rek dal machallah waxtan bes dal la ne jam sama chaîne bi di am contenté ak bekté mu reuy reuy di les retrouver rek aujourd'hui pour une nouvelle vidéo di wax né rek dal machallah ma ngi leen di ñaan bala yi commencé bi waxtan bi ak vidéo bi rek ngeen appuyé ci s'abonner képp ku ci abonné wu rek tomber sama chaîne par hasard ma ngi lay ñaan nga abonné loy xaar voilà képp ku ci waxtan bi neex tam muy ak muy vidéo bi rek ma ngi lay ñaan nga liker ci pouce bleu bobu voilà dañuy commencé nak waxtan bi comme ni ngeen ko gissé ak diko ci dugu waxe moy nak aujourd'hui on va parler du silence, le secret du silence. Voilà silence nak buñ koy wax nak manam moy nopi ci olof nopi mais nak nopi buñ ko wax buñ ci waxtane ça ne veut pas dire que né wax baaxu parce que wax mom lay def ak ni yeen amna ñu xamanteni machallah wax moy seen liggéey mais buñ wax nak wax dañ wax bu am solo tax ñuy wax manam wax ñu bari sey wax moy seen liggéey ñu ki melni avocat yi enseignant yi ñu bari dal machallah wax moy seen liggéey mais wax bo xamanteni manam day défar wala muy yokku xam xam wala muy yété wax bobu tax ñuy wax wax bi tax ñuy wax moy wax bo xamanteni ni day yaq wala wax bo xamanteni ni rek daf lay lor wax bobu mo tax ñuy wax wax bobu mo tax ñuy wax te wax bobu lu ko wara mëna saaf rek moy la nopi voilà nopi nak dafa nek lu am solo rek dal machallah ci dunuy doom adama parce que wax comme limako waxe sank dafa am lu bari lo xamanteni ni mom lay yak nopi lu amé solo moy par exemple da ngay gis ay nit ñoo xamanteni ni manam fuñ nek jotaay buñ nek ñoo fay gëna bari wax jotaay buñ nek duñu déglu jotaay buñ nek dañuy mëna publiser la parole fuñ leen fekk ñi ngay wax da dañuy bëgg tout temps ñoom ñi du leen déglu dañuy bëgg toujours di attache di nit ñi di def attention ci ñoom fuñ leen fekk ñi ngay wax nit ñoñu en général fo leen fekk même bu fekkante ne machallah dañuy dem ci jotaay yu mag yi nga xamanteni jotaay am solo yi nga xamanteni manam da nga ko wara jëlé xam xam wala nga jëlé fa am ñangat wala lu am solo ci doom adama wala ci ab liggéey ñoñu en général lañ fay jëlé du bari parce que duñu déglo dañu fay dañuy monopoliser la parole ñu fay gëna bari wax wa ka nga xamanteni nak moy ñen nga xamanteni ñom ñoo ci gëna nopp ci déglo ñoo ñoko ñoo fay ëpp machallah xam xam bi nga xamanteni ni dañ ko fay jëlé rek dal machallah ci bobu la jotaay ka nga xamanteni ni en général tam dafa bari wax du trop manam tay bu fekkante na sax da nga ñëw diko wax sa problème par exemple sa xarit mu nekk sa xarit wala sa mbokk wala sa am du jamm wala lu mëna nekk tay nga am sa problème tay ñu di ko confier bëgg trouver solution wala nga bëgg ci waxtaan ak mom wala nga bëgg mu dalal sa xel wala dalal sa xol wala mu jox la ay conseils nit koku am na nit ñu bëri wax ñoo xamanteni tay duñ la déglu manam da ngay ñëw tay su metti leen seen problème ñoom rek ñooy wax ñu wax la ba wér la wax la sulli la ñoom seen ay problème ne la ah yow nga ne ma nangam ak nangam man de li ma xana xamoo lii man li ma dal moo gën a graw nangam ak nangam te pourtant moom elle n'est pas venue pour que tu lui parles de toi tu es venue elle est venue pour que tu pour parler d'elle pour que vous parlez d'elle pour que vous parlez de son problème pour que vous trouvez une solution kon lu ko war mooy ngeen wax problème am nga déglu ko bu baax ak xel déglu ko bu baax pour man ko xelal pour mën a trouver solution ci boobu le problème mais ñëwul par exemple pour yow nga wax ko sa ay wax wala rek pour yow di la déglu am na genre yooyu tam même téléphone sax même bu fekkente ci téléphone ngay wax ak ñoom wala nga jàkkaarloo ñoom tout le temps ñoom ñoo lay ëpp ay wax voilà wax tam maanaam ci côté religieux bi aussi ba léegi bu ñu gisee sax machallah nit ñu baax ñu ngi mag ñu baax ñu ñuy roy nekkuñu woon nit ñoo xamanteni ni dañu bëri woon wax dañu nekk nit ñoo xamanteni ni nit ñu noppi lañu nopp nit ñu noppi lañu woon par exemple tey dañ na sax boo yeewoo fajar machallah war a julli fajar ak suba war a xaar ñu salaatu ak yooyu ci diggante boobu sax waruloo foo wax warloo foo wax da nga war a noppi le plus possible rek mooy nga noppi lu jër lu tax nga wax lu war a wax rek dafa teg peut être lu xamante ne ni mënta ñaax wala boo mënee noppi sax dara nga noppi ba julli suba ba pare même boo julli suba pare war a xëy liggéey ci nekk ci sa yoonu liggéeyu kaay que ce soit yaa ngi sa oto wala yaa ngi ci taxi wala yaa ngi ci transport en commun yi da nga war a waroo nekk di xuloo wala ngay nekk di wax yenn wax yu bëri voilà surtout xuloo bi parce que en général transport en commun yi c' est vrai que dafay am yenn provocation yi ak lu bëri loo xamante ne ni war nga ko mën a wax mais bu la bul wax parce que wax yooyu wax ci subateel jooju mën na la yàqal sa journée dafay doom aadama mën na la yàqal sa journée voilà kon des fois am na yoo xamante ne il faut avoir l' esprit de dépassement jarul nga ci tontu te yoon soriwul diggante yoon boo xamante ne da nga fay jaar rek di liggéey c' est juste quelques minutes je pense que ne jarul wax wala mu la yàqal rek sa journée wala leneen voilà bu ñu jógee foofu rek muy par exemple tey maanaam ci jataay par exemple ci ay diggante maanaam que ce soit ci place liggéeykaay bi wala ci sa
bir neegu sey wala manam ci sa bir famille wala ci ay digënté ay xarit manam tay lool tam lu am solo la yenn nopi manam yenn nopi suma ko bëggee wax manam baña tontu parce que des fois saytan dafa bëri doole fu mu xajul rek lay dugg par exemple tay sa digënté manam ci sa ay collègues wala sa digënté sa patron ak yow employé bi bu fekkente ne manam yenn malentendu am na fi mieux vaut nga jël sa calme baña tontu parce que des fois bu fa tontu amé man nga wax lo warul wax wala nga wax lo xamanté ne man na la xañ sa place bu doyna sa bir sey bi le man nga wax lo xamanté ni tay man nga tontu sa jëkkeur wala nga wax ko wax jox xamanteni ni tay man na yak seen digënté wala mu yak sa ab sey bu deene manam ci di biir famille aussi man nga wax lo xamanteni ni wala nga tontu lo xamanteni ni tam man na yak famille ba bu fekkante ne tam ci digënté ay ñaari way lañ ay ñaari xarit man nga wax wala nga tontu nit ko lo xamanteni ni man na yak seen digënté kon tontu manam ak wenn wax yu jarax moytu la da fo fekk tam ñi nga xamanteni manam ay wax kat lañ fo lañ fekk ñi ngi xulo fo lañ fekk ñi di xasté fo lañ fekk ñi ngi wax ci ñaaw ñoñu en général bu fekkene da nga sekk ak ñom bo noppé bo ñëké noppi wala nga moytu leen baña wax ak ñom en général dañu ñu ci jaw junior ñu ñuy sik bu fekké ni ñay lañ dañuy dem borus la dañuy dem ba dootu ñu waxat ak yow xana keneen lañuy wax ak mère yow bi nga xamanteni sa buñu la wuté ci ay wax buñu la amul wala sa buñu la wuté ci ay wax do leen tontu te nit ñoñu sax en général banam tay fo leen fekk aussi par exemple buñu démé ci aspect ki bi c'est quoi